bii di dund waaye yëg nañ ni puissance su lampe baa ngi wàññeeku waaye diw ga ca war a topp ba mu mën a amaat éclat mi ngi bàyyi ko ci yow fii hada al majaali ci biir bërëb wa ahyayta shariata duna shakkin sharia rapport na loof nga alimenté ko ci sa jikko alimenté ko ci sa ragal yàlla gis nga école tarbiya ci kër Cheikh Al Hadji Malick yàlla na ko jagleel Maam Sidi Ahmed si tarbiya Maam Sidi Ahmed si moo téye raaya tarbiya kër Cheikh Al Hadji Malick ni nit di def nag ba jot Cheikhul Tijaani ñu ngi ko teg ci loxo Cheikh Sidi Aboubacar ni nit di def nag ba nitee ñu ngi ko teg ci loxo Cheikhul Xawmi ni nit di def nag ba ragal yàlla ñu ngi ko teg ci loxo Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz xalifa ni nit di def nag ni nit di def wa kaana li hada diini misla muhammadin Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour nee na baayam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz وكان لهذا الدين مثل محمد وسل سجايا مصلح متعالم شيخ سيدي محمد المنصور خليفه بنا بايم شيخ الحاج عبد العزيز وقصد اليرني وكان لهذا الدين مثل محمد وسل سجايا مصلح متعالم ولي جواد شاعر ومعلم حليم وقد دمت عليه المكارم لعمرك إن عد رجال الإفقيم مقامك فيهم بارز متعالم شيخ سيدي محمد المنصور نيل بايم شيخ الحاج عبد العزيز يومي علمت بأن الله يفعل ما يشاء ولكن ركن الدين هاو ورادم وكنت لنا سلوى وحلوى وسكرا مذاقته في الحلق حلو مناعم نير بينك سك وحسبك تقوى المسجد تم نوره وإن قبت فينا أنت فيها معالم يدل على النصر المبين لسعيهم فأكرم بشعي سعي وبشيخ سعي ومتوائم خدمت إلى المولى العلي وهو للوراء غفور رحيم للأنام وراحم شيخ سيدي محمد المنصور لك يومي مكان يلا ترى سيدنا محمد توب الشيخ سيدنا الحاج مالك روي كولول وكان لهذا الدين مثل محمد وسال سجايا مسلم متعال nit di def nag ba lépp baraw yàlla nga ko teg ci loxo Cheikh Al Hadji Mouhamadou Habib ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick Al Hadji Abdoul Aziz nag taqwallah bi moo doon spécialité dañ ko mos laaj en 1946 lan mooy ragal yàlla muy nit ku la yàlla boole ngeen maas ci at fowandoo màggandoo jëlandoo soxna tuddante ay doom dem ba jëmmi jamono ku nekk wuti lu mu dundalee njaboot sa xarit dem fukki at nga toog ci sa néeg benn bés di wàññi xaalis matalan xaalis ba doon 100 000 francs nga di ko wàññiwaat
ba àgg ci 90 000 francs am ku nuyoo ci bunt bi nuru la sa baaxuwaay nga ubbi muy moom nga sang nga song ko tax ko ci sa dënn installé ko mu toog nga daw jël 10 000 francs bi defoon ci sa loxo ubbi ci loo ko terale nga dellu si fekkatuloo ko xaalis ba nga xool ko bët bi nga ko xoolewul bi nga fay dugg aussi nee na loolu ngay tax loolu baax وسمع الغنى والفقر فيك ومن أتى يضم ومن قد كان يغريك وأحييت الشريعة دون شك هنا وجزاك ربك ذو الجلال الحاج منصور يقول ولو كانت مشايخنا كأنتم ñuy yaakaar ci diine di leen teg ci sunu kanam ay waay Abdoul Aziz bu ñu meloon ni yow kon xasaar diinu an kulli dalaali kon li xew ci biir jamono sànku ba pare di sànke sol mu buum diine nee na kon du fi xew waaye atala allahu umraka ya imami wa kammala nadra fi kulli haal loolu ni dër war ko def rek yal na ko yàlla mottali mu am nag benn nasiha bu am solo bu mu joxe yàlla dafa dogal sëñ Babacar Mansour sànq suñu papa mag góor si bu góor gi Sidi si toogoon na fii xam naa du ngeen ko xam suñu bàyyi ma nga nële bàyyam ci mag ñi la ñii suñu ay bàyyi lañ Baye Sidi yàlla daf daan dogal bu gàmmu Tiwaawoon jotee Cheikh Hadji Abdoulaye yónnee ko oto mu ñëw lii may bëgg a wax nag moom mooy mahallu shaahid bi moom. waaw. moom moo ma ko nettali moom nii sama baay daf may yabal ci ñoom sama baay yii pour moo demee tey Kaolack ma fekk leen fa xam leen bàyyam jëmmi tam ñëw. gàmmu si Cheikh Hadji Abdoulaye si nekk ay numéro bi mu tombé jamono tàngaay góor gi dalal ko ci bâtiment bi góor gi génn xam naa sangu woon ba noppi jël yéreem bàccoon ko wala mu fóot ko ñëw fekk fiir gu romb rek ñu tàllal ko mu di ko ca weer ndekete fiir dafa am fa mu dog courant jaaj courant bi yëkkati bay si rek doo ci ñu wax ko góor gi ci Alhaji Abdou Aziz mu tëdd ci mu tëdd ne bàyyi leen ko foofu yónnee ñu woo njaboot ñoom ñëpp ñu jógee ci waawoon ñëw mu ni nit ñi nañu leen may ñu waxtaan mu xamal leen li dal seen bàyyi daal di jabal maam góor ñi ne ko demal ba seeti góor gi moom mu ñëw fekk bàyyi tëdd ñu ko papa ñu ko kooku ñu ko man la maam góor ñu ko lu xew mu ne ko dara dama tëdd fii di nelaw rek nee na ni ngi fekk benn xureeku ci loxo bi bu tuuti nee na mu dem wax ko Cheikh El Hadj Abdoulaye loolu dama ko fekk sax nee na dama ko tëdd di nelaw rek mu ne ko waaw la ko maas ci courant dafa am maqaam bu mu doon jot. waaw. 1994 ci Jaksaaw. yàlla dogal nee na bi ñu reeree ba pare min bi jotee fekk si nekk sama saako min bi jotee nee na ñëw ci saako yi bokk fi ngeen 3 heures bi ñu defee li ñuy def moom Cheikh El Hadj si Dabakh ba mu génn fil set la ndox nee na mu tuuru ci yére yi mu ne ah dara bi tuuti na du ma yee alaaj si xaar ma weeral ko saa boobu nee na bi mu ne day fii bi rek fekk courant jot saa bi ci jokkalante rek nee na bu yëkkati mu ne dara na ci suuf rek wala si moo yëg daal daal di ñëw fekk ñu jël mu ne xanaa kii ci suuf si dingal mu ne ñeem daal di daw ne di komp si jàpp def na tuuti tam mën a lay nga ko xew mu ak suuf si demoon na fra bi laal léegi ñu borom ak léegi suuf si bi demee noonu
si léegi la jóge ci man. ana waa am daal mën a bëgg ana ko kaay may ma loxo xoolal na si bay si mu jox leen muy tëdd tëdd ne dem ci biti mu génnee ñëw tiir bi ne ko jox ma benn pot ñëw am daal dem ci biir jox ko benn pot ñëw góor gi ñaan bind leen gën teg ci gémmiñu bay si ñu bëri tur naan rek daal ko daan wax ma ci gën a nooy waaw man de waaw xaaral daal di mooy daal si ne kii tàngoor bi ko jàpp de nañ ko daal di yóbbu kii parce que dara dara mu gàtt sëriñ bi dara yéen bi mu daan nii waaw julli oto bi loolu moom dafa toog ñeneen ñi dem vérifié ba man ci suuf dara ci yaram bi génn si parce que ñu xëy rek jóge ci kaw wax ne nuyu ko rek ah xam nga damaa gis ne siyaare la ba léegi man maa xanaa xew xew bii fekk yëngu ma ma tax moom sa papa di nekk fii leen jóge maa ngi moom ñu doon def mu pare rek fii di jël ko yëkk dina ko ma 3000 ci suuf daane ba ñëpp ne génn naa dama ne leen daal di yóbbu si waaye ma xam ko yàlla dañ léegi de bàyyi ma nga ko dafa ma lii laa ko yóbbu waaw lii nga wax ci bàyyi si yàlla dogal nag daaw ma dem Kawar Abdoul Aziz Mbaye way fa lii may bëgg a wax ñu teg ci waxtaan wi lii mu ne haadihi nasihatu axin ahibati ilaykum yabgi biha rida al-ali li nafsihi wa lakum in zurtumu fabta'idu فالقرب ضر لكم أصواتكم لا ترفعوا قومي خذوا حذركم Cheikh El Abdou Aziz moo woy lii waaye fa am sabab waaw luy sabab Serigne Lamine Kébé dafa yoroon ci ñi mu daan jàngal ku ñoo wax Lamine Mangane Lamine Mangane mujjee tase ak moom Ndar Lamine Mangane waaw Lamine tëdd benn guddi gént Mawlana Cheikh Al Hadj comme ñun faaw ñu ziyaare ma ni baax na ci man baax na ci yéen Lamine tëdd guddi Mawlana Cheikh Al Hadj Malick feeñ ne ko Lamine na nga wax Abdoul Aziz Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ne ko nit ñi buñ may ziyaaraati buñ ma ñooxu ndax xaala bi ma nekk woon bi may dund bokk la bi ma génnee àdduna nañu may daanu lii la ko Cheikh Seydi El Hadji Malick wax waxal Abdoul Aziz na wax nit ñi ne buñ may ziyaaraati nañu ma tànn ndax xaala bi ma nekk woon bi may dund bokk la bi ma nekkee tey ñun ñu war a xëy jàng si ci Mame Lamine Kébé risaala jékki-jékki gis Mame Lamine ñëw ànd ak Lamine sol baxa yu rafet dem ci rawdu bi war a ziar Cheikh Al Hadji Malick pour dëgmal Dakar fi Mame Lamine ziaré ak Lamine ba noppi ba ñëw pour yeewi ñu xaar ba mu dellu suñu jàng ci la Cheikh Al Hadji Abdoulaye teer ci buntu jàkka te Mame Lamine génn mu jàkka si dugg ci jàkka ji ak xaal bu doy waar ne nañ ko woon nit ñëpp ci Al Hadji Malick daf ko yónni ci ñoom ba mu ñëwee muy Cheikh Al Hadji Malick wax na ma démb ca Dakar ne naa leen xamal ni ku ko ci ziyaaraati bu mu ko ñooxu na ko tànn nga xaala bi mu nekkoon bi muy dund bokkul ak léegi bi mu nekkee bi mu laaxoo te Mame Lamine Kébé waxagul li ko tax a jóg ba mu delloo nag ci la ni haadihi nasihatu axi ahibati ilaykum yabgi biha rida al-ali li nafsihi wa lakum in zurtum fabta'idu فالقرب ضر لكم أصواتكم لا ترفعوا قومي حذركم خذوا حذركم لا تسمحوا المركبة أوصيكم kon
ci ziyaaraati Cheikh Al Hadj Malick na nga jël sa garde et pourtant Cheikh Seydi Aboubacar ci bu muy dund am na lu mu bàyyi la woon ne xeet. yaa man yuridu ذريعة لجنابه أي لجناب الشيخ سيد الحاج مالك شمر ولا تصنع بسعداته yow mi war a jóg ziyaare Cheikh Seydi El Hadji Malick te jàpp ni ci tariqa bi nga bokk jàpp ni daf la jege ci deret nee na sa yooyu yëpp na nga ko leen bàyyi boo ko nga jóg xadara boo ko ne xamul loolu. mooy Chamir. Chamir defaral sa xel Chamir defaral sa xalaat Chamir defaral sa yéene sa xadara boo xam ni ña ko yàlla dénk bokkuñu ak nit ñi dara. moo tax fii xalaat amu fi yoon ay charte fi ku fi am looy xalaat yam ko yemale ci sa bopp wa fi anfusikum wala tubsirun fii du këru xalaat parce que suñu kilifa yu baax yi seen noppi di du noppi nekk ba léegi seen i kilifa dañuy déglu. dëgg la dëgg la de. bëri na lu fi waaye yàkkam ci ba def ko te ñoom bu ñu jëfandikoo rek nga rus. moo tax ku yebu di leen déglu moo tax di wax naan kër gi ku fi ne da nga war a xam nooy waxee yàlla na fekk la ngay wax mu sant ko ku fi nekk da nga war a xam fi nga war a yem yàlla na fekk ñu yem loolu fa ku fi nekk it da nga war a xam li nga war a def yàlla na fekk ñu def loolu ko fii du këru xalaat këru charte la dañ ko tënk teg ko ci ay loxo. këru ànd ak ku la neex def lu la neex. këru ànd ak ku la booleel def lañ leen sant. def nañ la sant waaw moo tax bari na ñoo xam ni tey ci nitu àdduna ñu ngi daw di dëgmal si kër gi fii fekk seen problème ak yàlla la ñu bëgg fi ñu ko rek waaye duñu taal yi. waaw. dëgg la. ñu taalibe la ñu yëg seen diggante ak seen borom ba tax 3 heures du matin di leen fekk ci balcon te bu ñu sëppoo gis ko lal carton fanaan ci seen buntu kër nelaw ba yandoor nga yëg ni ka nelaw ba yandoor la mu dese ki sëpp ci kaw te lalam mooy moom la ñàkk. léegi nelaw na bu yàgg. moom la ñëw di ko rek si fii te bari na ci ñoo xam ne doo ci gis kenn sëriñ di fréquenté gën a moo tax seeti leen musiba la bala ngay dëgg sa tànk di génn mun la may ma ñëw dugg ci néeg bi woo sëriñ bi ne ko di woo ma seet si kontaan naa tey. dëgg la waaw da lay weer donc. bala ngay ñëw sëriñ bi laajte la fekk xam ne fi nga demoon bu yàgg boo ko waxee dëgg mu teg la ci yoon boo ko nëbboo mu réer la. te Cheikh Al Hadj Malick këru sax la ak sutura. maam Cheikh Al Hadj Malick xam na ni yàlla jox na ko sañ-sañ ne ko ñaan ma may la waaye Maodo dafa ne ko bala ma lay ñaan naa seet lu yonent bi ñaanoo. moo tax dinaa dégg ci sama làmmiñ ñu bàyyi Serigne Babacar Mansour mu ni li Cheikh Al Hadj Malick bale ba tax ko ci ñag bi fas yéene mu bokk ci ñu ko fi dugalaat. ñun ay agent Cheikh Sidi Ahmed Tijani lañ te Cheikh maamam ak daraja yi mu am yëpp nee na yàlla ëllëg maa ngi lay ñaan sama yalwaankat ya newoon ci waxoon nga xam ne dañuy yalwaan at mi yëpp waaye ba lay gàmmu ñëw ma defar lépp ba lay tabaski ñëw ma defar lépp ba lay koor ñëw ma defar lépp waaye buñ ko weesoo ñu yalwaani ba ñoom ne laa bëgg ëllëg fu ñuy dekkee nga boole ma ak ñoom allahumma uhshurni fi zumratil masakin waaw kuy ñaan lu sa kilifa mënu la am seen bi waaw moo tax xadara bi seen mbalit mooy seen wërsëg mooy seen wërsëg ndax Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu bari na ku ko mas a fekk indil ko teraanga waaye gis nga dootul toog du ànd ak sago
bu waaj a xasee ba génn daan tëjal leen ñu néeg ne yàlla mbaa di istidraaj mbaa du la ma dencal ëllëg nga may nattoo ci loxo nit ñi nii maa ngi lay seedeel ni sàkkuwuma ko pour wan la ni dëgg la ci man nag maa ngi koy génne. loolu ci ko dara moo tax ma daan wax ni man Abdou danaa jël lu ne waaye du lu ne laay lekk. yal nañu yàlla doon sutura. xaj Pape ñu ngi leen di ziyaara bu baax muy daara ji sa tur xaj Moustapha Sarr mi nga xam ne Moustapha sonn ci man ndab ci man di ma jàngal tuddee waaw Moustapha jàngal na ma ba yàggal ma sax sutura ci moom may jàng ca tabax yu fële yéete buntu ba tey boobu melagul nii boo Pape Malick Faye mi ngi fii kenn tëjee ko tabaxu ban bi waaw Pape Faye néegam baaxam daan naa ko ba tey Pape Faye waaw. da war a wax sama xarit mu dëkk Pape Hassan Diop waaw te gannaaw na leen mbéy mi dëkk parce que voilà macha allah waaw waaw doon dee jigéen xaj Mansour waaw xaj Malick Faye waaw yàgg ci kër gi am na bés lay wax ak Maguette Diop ma ne ko da ngeen def attention léeg-léeg di ngeen fekk koo xam ne dina taxaw ci bunt fii fekk baaraam wala laaba ba mu am ci tarbiyam ci fa lañ koy bëgg a ko jëlee waaw bu ko léeg-léeg nga fekk nit ci bunt léegi laaba du ko dal ci tarbiyam boo ko bëgg fa la ko jëlee ci tarbiyam waaye fekk ko sama nit boo ñëwee ci barab bëgg a dem da ngay laaj lu fi newoon boo laajee lu fi naan bañ doxul nga ni ñu fi newoon boo xamee ñooñu ñaar rek daa xam koy natt sa bopp boo ñu fi newoon boo paree ba natt sa bopp nag neen ànd ñu boo ko jógee demal waxtaan ak ñoom Moustapha dina jàngal ba ñu jël ay lunettes am yàlla def boobu mooy lunette man myope yu ma jëkk am li may wax yàgg la de ma dem jël lunette ya sama lunette man ngir bañ a ñàkk sama bind boobu ma jox ko Moustapha yàlla defal ma ci sutura ba taaw laay doog a takkaat lunette waaw ba léegi ixtiraamam la waaw ixtiraamam la waaw ñi nga ñoo fi nekkoon ñoom Pape Faye Moustapha Sarr ñoom Mbaye Alaaji Kere tabarakallahu kañ ñi fi nekkoon waaw Ngom Maçon Pape Mbaye Sakka Sama Baye Mansour Pape Thierno Diouf fi nit mos a lekk rek ñoo ko wal ko bokk fi boobu wàññi jigéen ñi ci ne xanaa wàññi soxna Fass Pape Thierno Diouf waaw jël fii waaw dox waaw boo di seen kanam nag fii waaw ñu may foog di dingoom di yóbbu may jàng ci kër ga di dem si fii waaw yéen fàttewuma ko dara fàttewuma ko maa ngi ñoom mbay seen nekk xale yu tuuti fii dundin sëñ Cheikh dëkk fii ñoom Pape Mbaye ko fii yaa asu dukkure fii soxna Diarra Fall Sall ay numaat Sall Tani góor gi jiite boo ma dee waaw góor gi ñu Pape Saliou Mbaye topp ko nga booro mu ngi organiser sim kaawam yëpp waaw booro macha allah waaw xam nga waaw yàlla doon sutura ñoom Baye Diagne ndox fii ñëpp lañ daan naan waaw yal na yàlla doon sutura di leen sant di leen gërëm di gërëm nag suñu Baye Cheikh Alhaji Mouhamadou Mansour waaw waaw ci ni mu téyee tariqa bi waaw ci ni mu téyee tariqa bi beneen réew yi mën a toog fu ne bëgg nañ ko fa
waaye mu tëye raay de mu ne dégg nañ ko fi waaw waaye ñu ko doon wax ñëpp tey alal rek a taxoon waaye ki nga xam ne tey alal jeeg baat yeeg motaar yeeg oto yeeg lépp ci loxoom mënatul am fukki at ak juróom fukki at ak juróom yaa ne lu dul jeex te mënatuloo am fukki at ak juróom man mënatuloo am 15 ans te li nga doon laaj lépp jox nañ la ko te la la ko taxoon di wax ña ma doon wax ñu ni parce que ñi ngi fi yaa ngi fi waaw mu téye ko ni parce gis nga lii fii du feneen waaw te nag sirul wilaayati fu ko yàlla rocci ña fa des di kilifa bu ñu utiwul alal dootu ñu yilif kenn sirul wilaayati laa wax fu ko yàlla rocci ña fa des day kilifa bu ñu utiwul alal dootu ñu yilif kenn moo tax fàkk nañ fi làmbu jamono ñu fi gis ñëpp ñu woon seen manque làmb parce que yàlla rocci na sirul wilaayati neew na sëriñ bi nag téye ko rek ci ngor téye ko ci diine téye ko ci tabu alal ak alal téye ko ci tabu boole ko ci wax dañ ko tabax lu toll nii utaloo ci ministre fu muy toog utaloo ci baadoo fu muy toog ci kon yooyu ma lim amatu ci kenn ku ci am doom bu mat imaamu jàpp wala nekk xaafidul Quraan ba ci doomu kër gi ñu sant si léegi ñëpp tubaab la ku ci am sa doom yaa ngi ci école française école catholique nga dem ba bitim réew takk fa jigéen bàyyi fa sa njaboot ku ko jur diw kuy maamu Cheikh Seydi El Hadji Malick mu nekk anglais wala mu nekk français te yow ñu taxawu la ba nga nitee taxawu la ba nga xam sa diine nga jël njabootu Cheikh El Hadji Malick sant ko man lii laa wax te constat bu am la te nag may ki ko war a wax muqaddam yu bari seen njaboot yu ci bari léegi topp nañu nasaraan koo ci wax mun la sëñ Babacar fi la daan wàcc Alaaji Abdou bu ñëwee fi la daan toog lettre yii dañ daan bind te moog sama baay nga defe ne yow loolu mooy sa dara ne ci tariqa bi kenn amatu ci doom bi jàng alquran ñëpp jàng nañ tubaab ba ci suñu biir kër gi fii ci génération bii ñëpp ci école nasaraan léegi dañ ciy nuyu nit sax mu sant si suñu kilifa yu baax yi di seen maam pour mu wax ak yow wolof boo dégg xew man lii laa wax fan la tariqa jóg ak diine ji ñu ngi dajaloo di def ay déwéo di fa xabara te léeg-léeg nga gis ku ci jënd kursu 99 per weer bi ci at doo ko dégg fu ñu waxee ni course bu manqué lii mooy attee nga doo ko yëg ni 99 per nga doon weer bi noo koy defee xamoo ko da nga doon weer ba ci yàgg sa course nga dajant mu war nga fopp ko noo koy defee da nga doon weer ba ci yàgg sukkandiku ci sa course dagg noo koy defee maa ngi wadifa ji fekk ñu tàmbali noo dugg ci wadifa ji bu ñuy tëj ñuy jeexal ak noo war a def léegi gis ku nekk ci tariqa bi xadara bi di daw subaan ba guddeeg bëccëg fu ñu woote wadifa tàkkusaan mu dem toog te xamul nu ñuy sangoo farata man lii laa wax ku ci gis sa bopp nag tant pis pour toi man lii laa wax te constat la bu ma gis mu am
ba ci suñu njabootu kër. nga baal ma. waaw dafa laay dikk rek nga dem ci benn xadaar taalibe yi fa nekkal kër gi. li ngay wax ci doomu kër gi bu nekk du baax. ñu dajee ni ko dañu bëgg nga waxtaanal ci cher diine tuuti. dina gàttal. loolu dem dugg moom pour waxtaan. waaw sëñ bi phénomène bii mi ngi am te bokk na ci li affaire bi di xadara bi dama Medina bëri ci démb am nga doomu Thione Seck way bi ñu njëkk a génne Wally Seck na ngeen ko déglu na ngeen ko déglu bu leen reetaan na ngeen ko déglu pour confirmer man li ma wax gis nga ba mu koy tëdd ci cosaanu kër maamoon la ko defee gis nga avant muy génn prétexte way bi prétexte clip ay xale yu tuuti ñoo ko def teg nënd lu fëkk introduction clip bi ay xale yu tuuti ñoo ko def xale yi ñuy tëdd xale yu tuuti di battre le macadam waaw tuuti rek moom mu génn ci néeg bi war a def développement gis nga bi ñu àggee ba clip bi di jeex na nga seet synthèse bi mag mu tuur bàyyi ma toog ci ëtt bi. dëgg la seetaan naa ko si. ne ko fi ko sa maam defee sa bàyyi boo ko fi defee wàcc la man lii laa wax moo tax bi may jël exemple bi ma jël ko ci ñoom léegi fan la xadara si jëm fan la xadara bi jëm fan la diine ci jëm te lii phénomène la boo xamante ni c'est extrêmement grave waaw lu yéeme la yal nañu yàlla dolli sutura nag nañ ci bàyyi xel nañ ci bàyyi xel même tubaab ñi ngi fay daara yi ndax ñàkk liggéey Moustapha Sarr lu mu toog jàngale bu takk ko jabar mën na ko waaye boo xasee ba denc soxna yor njaboot am njaboot dafa am xaq te war na ne ku yow jur bu bi mu ci lu mu téye jigéen xamul wilaaya de ak sama jëkkër fi man sëyin la moom mën na koo téesante ca marché ba waaye bu ñëwee ci kër gi weddi ko ba mu set wecc parce que dundam la réglé da nga xamante ne sa téere yi nga yoon gisuma ko dama uti lu ñu lekk waaw bu ñu demee nag ba sëriñ daara yi amatuñu lu ñu téye man na fan la daara yi jëm fay may def waawoon doxul sutura rek a fi des rien ne marche ici te loolu nañ ci bàyyi xel sëñ Babacar Mansour nee na gis nga ndimbalanteeg sutura bi fi am moo tax kenn ku nekk yëguloo ni pauvre la waaye bu fi dañoon léegi ku ne xam ni pauvre la dimbalante bi nee na dimbalante bi moo tax pauvreté bi feeñul waaye bis bu ñàkkul guddi kenn du ko ne yëg ni pauvre la kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax def leen attention aussi ci nitu politique yi très attention politique mooy fan na boo xam ni boo mënul fenn mënoo wor doo ko def day mën a fenn mën a wor mën a wax lu dëgg pour mën ko def parce que li ñu gis loolu la jàngale mag mu jur nawle taxaw adduna yëpp wër nga xas sa nawle saaga ko ngir nga poñati adduna te doomu ci sa biir kër jomb ko ak la ñu jëm il faut faire très attention nañ ci def ndànk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw te bëggante soppante te bëgg suñu kilifa yi topp seen gannaaw ñoom lañ fi dese de doomu sëriñ ñi fi ñu nekk ñëpp a bokk yem ci mbedd ku ci demul tuuri sa ñax doo am dara loo dundee waaw kaay leen dem tool moom jàmm gën a teg saa ko fi dese ak bulal dee bis bu fi weesoo ku fi yaakaar ci ku la dem ak tool
di nga wax lu set sama papa moo ma ko wax moo ma ne Habib àdduna xamul doomu wëli xamul doomu buur xamul doomu sëriñ xamul doomu baatoo la ay réalité la amee sama bàyyi moo ma ko wax man ma bul jëm mukk maximum toujours na nga jëm minimum te def ca looy def ëllëg te def ca looy desal ëllëg yal na yàlla doon sutura soxna Fatou Mansour yal na yàlla mu def fan yàlla doon ko sutura comme daal waxtaane ni Pape Baye Mor dañuy kontaan bu baax si ah ñëw nga fi fekk sa mbokk boo toogee nag toog nga toogaayu dëkk yëpp suñu muy jur la suñu soppe la suñu xarit la daara bi yëpp a ngi nii nag kenn desul sa kër maam Cheikh Hadj Malick yëpp a ngi nii ñoom Mansour Diouf a ngi fi ñoom Mor Kébé ngi fi Cheikh Tidiane sama rak Seydou si Pape Serigne si ñu ànd ñu ngi nii xale yëpp a ngi fi fa tabarakallah suñu xaaral yi alhamdulilah Fall yal na yàlla fay waaw di sant suñu jigéen yu baax yi yal na yàlla taxaw Hadj Malick ñu leen di sant bu baax si ñaan ñeen ñi kaa yi Cheikh ñëpp di leen sant ñu ngeen taxaw rek tàkk mbir mi nii la moom mbon du fi jóge mbaax du fi jóge waaye naka leen basee bu mbaax sax rek di beral ngërëm nag ak ñu ak cant Omar Diagne fii la newoon ci seen biir di sonn di daw bokk ci nag da ci def lépp ba yàlla def ñu jógee fi dem Qahira xelam yëpp ngi fii loolu xam naa ci dara ñii mu ko seqal na xam nañ ci dara li fi yiw ak xalu aada yal na ko ci yàlla defal ci seen bët moom la sëkk ñu jaane Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp ñoom Mansour Mbengue bàyyi ñu kenn ka tabaraka Allah sunu xaaliqin di nuyu sunu mag di ko ziyaara ñu man Malick Sy ndax nag ci buntu kër dañ tànk tak te bu ñëw ci ëtt nag wala nuyu borom kër tànk ci ñu mbedd de ci buntu kër lañu tànk ndax bu doon séddale fii moo ci gën a yee ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu njaboot bi yëpp di nuyu waa Tiwaawan di nuyu waa Xadara di nuyu waa dëkk bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh